di waat fa tàmbale ci lan yéene xam nga dañuy wax ne innamal a'malu binniyat booy julli da ngaa war a yéene booy jàpp da ngaa war a yéene booy aj da nga yéene looy def ci lu baax rek da nga yéene ñu gis nag étape ni Sëriñ Tuubaa leerale ñaar yi ñuy waxtaane mooy ubudiyatu xadimiyatu daa njëkk a yéene de yéene lu mu yéene nekk lan abdullah nekk jaamu bi yàlla inni nawaytu an akuna abdan laka wa naskura rabban jidda gis nga de inni nawaytu yéene naa lan lu ma yéene nekk lan sab jaam nekk jaamu bi yàlla waaye di ko sant cant gu wér yéene de waaw soo demee tamit ginnaaw bu mu yéenee mbokk yi mu ñaan gis nga de yéene na waaye nag ngi ñaan nekk abdullah maanaam nekk ci ibadullah yi nga xamante ni yàlla daf leen di qualifié lan ci ibadullah al muminin al muxlasin waaw bokk ci jaamu yàlla yi gëm yi sellal yi rafetal mu ñaan wax ci fatxu fattaax ñaan daawtu rabbi wa duaa'i yujib kaw ni abdullahi xaadim alxabib daawtu ñaan naa ku muy ñaan rabbi sama borom allahu akbar mbokk yi nañu xool tawxiid yi Sëriñ Tuubaa nañu xool mbokk yi fi Sëriñ Tuubaa tegoon yàlla nañu xool fi Sëriñ Tuubaa tegoon yonente bi ñu tegle ko fa ndax moom day ba muy jaamu yàlla ba muy topp yonente bi sallallahu alayhi wasallam daf ko doon topp kamastafa comme ni yonente bi tànni te tànnug yonente bi mooy tànnug yàlla tànnug yàlla mooy tànnug yonente bi te Sëriñ Tuubaa tànnug yàlla ak tànnug yonente bi la tànn kon ñun nan tànn ak tànnam te mooy lan tànn gi mu nekk moom Abdullah Xadimu Rasul nan ko tànnale ndax daf ko neex danañ ci ñëw mu ñaan ni ñaan naa sama boroom te nee na sama ñaan yàlla dana ko nangu de lu mu ñaan yàlla mbokk yi kaw ni abdallahi xaadim alxabib ñaan naa te sama ñaan sunu boroom dana ko nangu lu mu ñaan nekk lan abdullah xaadim alxabib nekk liggéeyaakonu alxabib muy soppeem ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ginnaaw yéene ak ñaan muy feerloo yàlla allahu akbar waaw wala mi si nuur daaray nii Sëriñ Tuubaa nañ fi wax wasalliyal yawma bi kawni abdaka xadimahu inda jamii jundika nga de yow yàlla nag ma seereel tey fii nekk gi ma nekk lan sab jaam waaye nekk gi ma nekkit xadimu rasul nga xam ne loolu moom yàlla seereel nag ko mboolem jaami yàlla yu baax yi seereel ko mboolem mbindaafoon yi seereel ko mooy nekk gi Sëriñ Tuubaa nekk lan abdullah ak xadimu rasul wasalliyal yawma bi kawni abdaka xadimahu inda jamii jundika waaw nga xam ni ñaar yii muy nekk abdullah ak xadimu rasul xadimu rasul gi moom ñun ñëpp rek dañoo ñaan ku liggéey ba wàcc nuppalu ku liggéey ba weer dee fayu ku jaamu yàlla ba dem yawmal xiyaam dem àjjana noppalu ji waaye Sëriñ Tuubaa ci moom lañ mos a gisee koo xamante ni moom liggéey la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba bu demee àjjana sax mu bokk ci ñu koy liggéeyal ci moom lañ mos a gisee ku ko ñaan moo tax ma ne yee mooy nekk abdullah daf ko nekk na ko yonente yi nekke ak ñu baax ñi waaye nag nekk gi mu nekk xadimal Mustafa kooku mu def ci wéet yàlla moom rek la ko jagleel mu nekk asnal xadim garaar boo xamante ni yàlla musu koo may kenn te dootu ko may kenn bay laa yow mi diin
mu nekk njiitu mboolem kuy xidmaal yonent bi salaay salaam ci wax ak jëf ak bind nga xam ni ñaan na ba ñaan ëllëg yowmal xiyaam bu demee aljana mu nekk mu mbokk ca ñay liggéeyal yonent bi salaay salaam habli ya rabbi bi jaahil azim kawni lahu huna wa fi xadin xadim ñaan ci daraja yonent bi salaay salaam nekk fii ci àdduna liggéeyal yonent bi salaay salaam waaye xadan ëllëg bu demee aljanna mu nekk fa liggéeykat yonent bi salaay salaam nga xam ne Sëriñ Tuubaa musta bëgg lu leneen lu dul taxqiq maanaam réaliser ñaar yii muy nekk lan maanaam am li na ubudiya al ubudiya nekk jaamu bi yàlla total waaye sellal ak jaamum ñeel yàlla waaye feddali nekk xaadim rasul sallallahu alayhi wa sallam topp yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg fa yonent bi tegoon tànkam ci topp alquran topp sunna te loolu mooy li nga xamante ni ku raw ci nga mu saraw waaw nga xam ni ku dul saxaaba yu tedd ya àggoo foofu mu liggéeyal yàlla ba yàlla yéege ko ca daraja yooya waaye nag mu may ko loo xamante ni daf cee wéet muy lan mooy ci may daanul xitma liggéey te yàlla rek tax boo xaar ku fay ci lan alkalimatu tayiba kàddu gu sell muy mbindam yi lim ci wax yonent bi sallallahu lim ko ci kañ mustaam te du ramba ila yawmi diin waaye lépp nag daf ko tegoon lan ci nangu gum nekk nanguloon yàlla nekk gi mu nekk buur waaye moom nekk gi mu nekkoon jaamu bi yàlla liggéeyal kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jëf ci wax ak ci bind ñaan jeex takk ci yàlla akub yonentam comme na saxaaba yi meloon habli kawniya faaniyan fiika bihi abdan xadiman sarmadan ka sahbihi yow yàlla nag moom ma jeex takk ci yow te yàlla may na ko nekk lan abdan xadiman nekk al abdul xadim nga xam ne ci turam yu màggee la sarmadan ka sahbihi sax ci faw comme saxaaba ya nga xam ni saraf mbokk yi nan xam ni Sëriñ Tuubaa min topp mënuñu ko wutal saraf bu gën a màgg bi mu wax ni moom la ko yàlla wutal tam nangu woon ko mu neex ko lool te mooy lan mooy nit ki di jege-jegelu yàlla ba yàlla tànn ko mu nekk xayra abd bokk ci jaam yi gën waxoon naa ni jaam yi ñu ngi gënantee ci kem ni ñu nangule suñu borom nan ko nangule wane ko ci wax wane ko ci jëf ak bind saalixoon ñu baax ñëpp dañ doon rawante ci am sarafu nekk lan abdullah ak xadimu rasul ndax liggéeyal ki gën dana tax a gën te Sëriñ Tuubaa da yàlla daf ko jox saraf boobu nga xam ne jaamu yàlla yu bëree bëri dañ koo bëggoon yàlla may ko nga xam ni fu mu toll loolu daana ko ñaan waaw wajih liya llahuma fawqa ma urid fil barri wal bahri wa jannibni al marid hatta akuna xayra abdin wa xadim lakka ladayka zaxtirabin ya karim waaw yàlla defal ko fatxul mubin ubbiku gu leer ci mboolem luy lu baax aku yiw nga xam ne fu mu toll daan na ñaan yàlla defal ko fatxu boobu waaw mu koy ñaani fataaw hablil fatxa fil xuyóor abdan xadiman lakka fii duy wóor gis nga de toujours abdan xadiman gi day ñëw yaa rabbi judli bi xayri birrin abdan xadiman maakitan fil birri nga xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu jaamu na yàlla
liggéey yonent bi salaay salaam fu ni ak nu ni xam liggéey jaamu na yàlla liggéey yonent bi salaay salaam fu ni waaye jaamu na liggéey yonent bi salaay salaam nu ni jaamu na yàlla yi liggéey yonent bi ci jéeri ji ci géej gi ci biir réew mi mu dëkk ca pays d'exil ya fan ko génne woon jaamu na ko ci ay këram jaamu ko ci biir gaal yi jaamu ko ci désert bi ku ne xam na bi muy dem Mauritanie fu mu romb gis désert bu rafet boobu diggante Sénégal ak Mauritanie mu wàcc jaamu julli fa 2 rakka ngir jaamu ko yàlla sant ko yàlla waaye liggéey la ko yonent bi salaay salaam nga xam ni fu mu toll ci état bu dundam gi lu xaala bi jafe-jafe lu moment yi difficile terewut musta wàññi dara ci ay jaamu yàlla am nam ko daan defee la koy defee waaw ci anam gu mat sëkk nga xam ni duusi géej gi bu daan xotti terewut ma ngay jaamu yàlla ku ne xam na ni julli googu mu julli woon ci kaw géej lu ko may mooy gëm yàlla nangul yàlla nangu guddisu dara wóolu yàlla xam yàlla nag da ngay xam yàlla dëgg tax nga am audace am ñemeñu def loolu waaw moo tax yàlla ma xaraloon Moussa géej mu jàll yàlla ma seraloon sawara ci kaw suñu maam Ibrahim yàlla ma musaloon yonte yàlla Yusuf ca teen ba yàlla ma génn yonte woon yàlla Yusuf ca kaso ba waaw yàlla ma nga xamante ni sax ci dogal na ñu rey ay yonent ñii ay gaynde lekk leen ñii ay nit rey leen ay yàlla mooma nag moo tàggatal géej Sëriñ Tuubaa ba mu julli ci géej ku nekkal yàlla yàlla nekkal la te damay faral di wax ni loolu du ci ku xam yàlla da ngay xam ni lu simple la ci yàlla gi puisque boto bi Sëriñ Tuubaa wàcc woon moo gën a diis 100 junni yoon ci zahir jëmmi Sëriñ Tuubaa ji te boto boobu nag yàllaa ko tàggat muy daw ci kaw géej ba suuxul ak kon yàlla moomu tamit moo wóor bu te ku tàggatal Sëriñ Tuubaa géej ba mu julli ci yéegaat ngir topp yàlla waaye lu taxoon mu def ko mooy jaamu yàlla nu ni ak fu ni yonte yàlla Yunus daana wax ni ba ko jën wa lekkee jaamu na yàlla foo xam ni kenn mësu ko faa jaamu waaye loolu suñu waa ji Sëriñ Tuubaa moom it wala bal na mu wax ko jaamu na yàlla foo xam ni kenn mësu ko faa jaamu mooy ci kawum ndox julli ci kawum ndox muy saraf te wóolu yàlla gëm yàlla rek a taxoon mu def ko loolu tamit gis nga ni Sëriñ Tuubaa wóolu woon yàlla gëm ko mu nekk Abdullah mu neex ko loolu noonu la war a neexee képp ku di jullit nga gëm ko xam ne lu mën a nekk la xam ne loo xamante ni jaamu yàlla ngi boo xamante ni kat wóolu yàlla gëm yàlla jox boppam yàlla nangol yàlla yàllaam gi moo taxoon mu def loolu ñu topp ko ci fonk jaamu yàlla nag roye ko ci muy ibra bu mag bi ci loolu nekk Abdullah jaamu yàlla waaye nekk xadimu rasul ci loolu la nekkoon ci mboolem dundam gi ba bi mu génnee ba del si waat fii ci réewam ci Jurbel di état bu mujj ci dundam ci loolu la nekkoon muy al ibadatu wal xidma waaye mbokk ñu ñëw ci loolu mu doon yéene di ko ñaan di ko feeraloo yàlla yàlla di ko feddalil nag nangu ñaanam googu waaw boppam mu ñëwaat di feddali nekk gi mu nekk jaamu bi yàlla wa innani nu xaat yi xam nañ li may wax wa innani abdun li rabbi wa xadimun lil muntaqa alladi siyaadatu tadum nee na man
jaamub sama borom la waaye liggéey yaa konu almuntaxaa di yonent bi salaay salaam la ma nga xamante ni nekk gi mu nekk sang lu sax ba faawu lay doon waaw nga xam ni ñaar yi muy nekk jaamu bi yàlla nekk xadimu rasul abdullah xadimu rasul loolu yàlla daf ko barkeel daf ko nangu kaw asamaan kaw suuf ñëpp nangu ko ci lan ci mu dugg ci ngëneeli yàlla yi ak teraangaam yi nga xam ne tur woowu nga xam ne moom la siiwee tur yi fa yàlla la jógee ñi baax ñëpp bég ci yonente yeeg malaaka yeeg ñi baax ñëpp rek bég ci tur woowu muy nekk gi mu nekk al abdul xadim ba yàlla siñeel ko nag nangul ko xoolal ci ñaan na yéene na ñaan na feeraloo na feddali na yàlla siñeel ko nag waaw mu ni samaytani xataan bi abdikal xadim yaa man yaquudu li busaaratin tadum samaytani xataan nga mun yow yàlla tuddee nga ma nag ba faw waaw tuddee nga ma définitivement nag al abdul qadim mooy jaamu bi yàlla waaye liggéeykat yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaw gis nga bi ko yàlla si ñeeree nag nangul ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko bégale daf ci bégale ko waaw faraxanil akramu tafrixan yadum bi anna ni xillun wa hibbun wa xadim waaw maanaam Sëriñ Tuubaa nii yonent bi sallallahu alayhi wasallam bégal na ma mbégte moo xamante ni day sax ba faw ci lu mu ko bégal ni moom ab soppe la ab xarit la waaye liggéey katam la waaw loolu yi mu ci waaye mu neex ko gis nga de yéene woon na nekk abdullah ñaan ko seeraloo ko yàlla yàlla nangul ko siñeel ko mu bég ci lool yonent bi bégal ko ci waaye mu gërëmloo ko nag waaw Sëriñ Tuubaa dafa gërëmloo woon nekk lan jaamu bi yàlla raditu amman jaadali bi kaw nii abdan lahu xadima xayril kaw nii waaw raditu amman jaadali bi kaw nii abdan lahu xadima xayril kaw nii waaw mbokk yi loo xamante ni dafa neex Sëriñ Tuubaa mu gërëmloo ko ñaan ko ba yàlla nangul ko siñeel ko loolu nag ñun ñu ko topp di taalibeem loolu daf ñoo war a neex ñu jàppe ko lim jàppe woon boppam moom Sëriñ Tuubaa waaw nga xam ne waxaan na ni jaaltani abdal ilahi wa xadimi rasulika ladi siyaadatu tadum waaw mu ne yàlla def nga ma nekk abdullah waaye nekk xadimu rasulika nekk liggéeyaa konu sa yonent bi salaay salaam ma nga xamante ni nekk nga mu nekk sang day sax ba faaw nga am Sëriñ Tuubaa ay jëfam ak i waxam lépp ci ñaari cadre yi la woon muy ibadatu lillah wa xidmatan lir rasul maanaam jaamu yàlla ak liggéey yonent bi salaay salaam loolu egg na ba ci ñaari malaaka yi nga xam ni kenn ku nekk yàlla boole na la ak ñoom ñuy bind say jëf ak say wax di ko seere Sëriñ Tuubaa nee na raqib ak atiid danañ ko seereel loolu bis bu set bëccëg bu nekk ak guddi gu nekk Sëriñ Tuubaa nee raqib ak atiid danañ ko seereel fa yàlla lu ñu koy seereel mooy nekk gi mu nekk abdullah ak xadimal Mustafa inni abdullahi jalla wa qadim lil Mustafa alladi atilaahu yaduum yashhadu lii bi daa raqibun wa atid fi kulli yawmin inda zil arshil majid allahu akbar Sëriñ Tuubaa nee na bis bu set raqib ak atid danan ma seereel fa yàlla may borom aras ju màgg ja lun may seereel mooy nekk ma nekk abdullah xadimu rasul allahu akbar bis bu set raqib ak atid danañu seereel nekk gi nekk Sëriñ Tuubaa nekk abdun wa qadim mooy jaamu bi yàlla ak liggéey ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam bis bu set
moo tax kuy wax na nga wax li Serigne Touba wax waaw kuy wax na nga wax li Serigne Touba wax waaw Serigne Touba moom lii la wax yashhadu lii bi daa raqibun wa atid fi kulli yawmin inda zil arshil majid ay noonam sax dem na ba xam ni noonu yi ko exilé woon ca maa yomba nangu nan nekk gi Serigne Touba nekk Abdullah Xadimu Rasul nangu na ni Serigne Touba musa jaamu kenn musa jaamu lenn musa liggéeyal kenn ku Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoom ñi àndoon ak moom ay at gis nañ ak selluk jaamu yàllaam ak selluk liggéeyalam ñeel Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci géej gi ci jéeri ji ci désert bi ak fu gën a sori nga xam ni ñoom ñoo fa nekkoon ak moom nga xam ne dañ koo privé woon ci ay droit mi gënoon a néew nga xam ne nit mënu koo ñàkk nga xam ni lépp dañ ko koo xañoon ñoom sax nangu nan ni Serigne Touba jaamu yàlla la liggéeykat Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la alimatil a'daaw inda al muxrixaat bi anna ni abdu muni leel xaarixaat baana lahum kaw nii xadimal muntaxaa alayhi taslimaaka yaa may taqaa allahu akbar baana lahum leer na leen ni man xadimal muntaxaa laa liggéeykat Yonent bi sallallahu alayhi wasallam laa waaw noonu xam nañ ni man jaamu yàlla laa waaw nga xam ni moom Serigne Touba maanaam li ñuy wax reconnaître maanaam li ñuy wax accepter maanaam nangu nekk gim nekk jaamu bi yàlla nga xam ni lu ko yàlla nangul définitivement la ñu bind ko te dootul maanaam dootul lu ni far daf ko wax soo demee ci Sëriñ Tuubaa mi ngi wax ni saadati bi gayri mahwin kutibat wa kawni al abdal xadim xat sabata xani Sëriñ Tuubaa ne sama saada sama bonheur sama texe ne na lu yàlla bind la du ko far ba mukk waaye ak lan nekk gi ma nekk al abdul xadim wa kawni al abdal xadim xat sabata ne nekk gi ma nekk al abdul xadim ne loolu sax la fa yàlla waaw moo tax ku nar a texe ku bëgg di bég waaw na ngay bég ci li yàlla defal Sëriñ Tuubaa ku bëgg a texe ku bëgg di bég foo toll ah mbégteem Sëriñ Tuubaa la nekk sa mbégte te Sëriñ Tuubaa mbégte mi gën a rëy moo nekk gi mu nekk al abdul xadim mooy mbégte mi gën a rëy mooy lim gënoon a bëgg kon loolu ñun nan ko ci béglee waaw di ko wane fu mu toll nag waaw nga xam ni boo dem ci ala man alayya waaw Sëriñ Tuubaa mi ngi fi wax la ni xamitu ilahi alladi jarrani ila xidmati almujtabasi alfutuux xamitu ilahi alladi jarrani ila xidmati almuqtada fi sumuux gis nga de waaw maa ngi sant yàlla mi nga xamante nii ah moo ma xëcc jëmee ma ci may liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam maa ngi sant yàlla mi nga xamante nii moo ma xëcc may jëm ci Yonent bi liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaw may tànneef may royukaay wax moom Serigne Touba di xéewal yu mag yi nga xamante ni moom lay ko yàlla may di alfaddu rabbaani di ngëneelu suñ borom di sant yàlla di ko gërëm di wax ba tey ci maanaam anam googu wajjahtu wajhi an askura laka bil Mustafa julli bi kawni abdaka ak wajal xayaati ibadatan tadum lahu busaaratin tuxaddimul xadim nga xam ni ubudiya ak shahada mutlaqa maanaam reconnaissance totale ak seere gu mag a mag la def nga xam ni
maratib yi gën a kawe loolu dafa bokk ci maratib yi gën a kawe mooy nangul yàlla nangu gu dara di sut nga xam ni toroxlul yàlla gërëmloo yàlla ci dogalam moo xam bu neex la wala bu naqari moo xam lu yiw la wala safaan bëgg ngir yàlla bañ ngir yàlla di jël aka bàyyi di def aka bañ a def te lépp nga teg ko ci ndigalul yàlla moo tax Sëriñ Tuubaa waxoon ni shahidtu anna allaha rabbul xalqi allahu akbar seere naa ne yàlla mooy borom mbindeef yi shahidtu anna allaha rabbul xalqi wa anna ahmada rasulul xaqi seere naa ne yàlla mooy borom mbindeef yi waaye seere naa ne tamit ahmad mu ngi sallallahu alayhi wa sallam rasulul xaq mooy yonent bi dëgg bi waaw subhanahu rabban li maslakin sadid sada bil ixtiyaari safwatal abid mooy gis la mën wax ci tàmbali bi waaw yàlla dafa jubal nit ñi ci lan al ixtiyaar tànn gis nga jaami yàlla yooyu gis nañ fi lu baax gis fi safaan waaye ñu tànn lu baax mooy tànn nekk ibadullah yàlla nag defal la na xéewalug nag boole la ci ibadullah al muxlasin waaw al muminin waaw boole la ci safwatul abid jaami yàlla yin tànn te Sëriñ Tuubaa yàlla boole na ko ci waaw nga xam ni loolu dafa neex Sëriñ Tuubaa mu ko doon bégee ginnaaw bu mu seereelee yàllaam gi nangul yàlla nekk gi mu nekk buur nekk gi mu nekk boroom loolu mu neex ko lool nag moom Sëriñ Tuubaa muy sant yàlla lool ci boole gi ko yàlla boole ci safwatu abidillahi muxlasin ci jaami yàlla yu sell yi rafetal jaami yàlla yi gëm soo demee ci xadaaiqul fadail gis nga am fa wax ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana lii fat huna anni raditu bika rabban xaala bayni wa bayna maa xat saala gis nga anni raditu bika rabban o gërëm loo naa nekk gi nga nekk boroom xoola faneen fi mu wax allahu rabbi wa waliyi abada ba tey ci bayit yooyu yaasimuni min kulli man tamarrada gis nga ñuy féetirlu mooy ñi nga dégg ñu réer wala ñuy taylu bëgg a yàq li Sëriñ Tuubaa jàngale di wax la neen waaye moom yàlla musul na ko ci ñooñu ba leen yàlla rajee yonente bi raje leen Sëriñ Tuubaa rajee leen dafa yàgg moo tax war nañ di wax nit ñi dëgg di leen wax li Sëriñ Tuubaa wax di leen wax li Sëriñ Tuubaa doon dund di leen wax li Sëriñ Tuubaa doon jëf li mu doon wax ak li mu bind ba ku ñëw di wax yeneen wax dañ lay dugg rek ci cadre ci li Sëriñ Tuubaa waxoon ni man zanna ni gayra abdullahi ali Sëriñ Tuubaa waxoon ni man zanna ni gayra abdullahi fa zakatu safahatin wallahi ak man zanna ni gayra xadimi Mustafa fa ni xadimu kama safa ñu jàpp ñu ab safi nga buy wax rek waxi dof waaw wala bu dee waxe ko taytaylu la ñu faj ko ci anamu kuy taytaylu ak ku bëgg a yàq parce que ñaar yëpp am ñu ci ay dof la ni wax xamuñ ci dara am ñu dañuy taytaylu dañoo am ay agenda café yu nëbbu ah ñooñu nag da leen a war a duma ndax Sëriñ Tuubaa maanaam gërëmloo gim gërëmloo woon nekk gim nekk jaamu bi yàlla waaye nangul gim nanguloon yàlla ak buuramu ko boroomam raditu billahi taala rabba gërëmloo naa yàlla nekk gim nekk buur wa bi muhammadin rasul xibba ak allahu rabbi wa waliyi abada abadtuhu wa gayrahu lan abuda gis nga yàlla mooy sama borom mooy sama kilifa ba faw te moom laay jaamu
te keneen ku dul moom du ma ko jaamu mu mel ni nag Sëriñ Tuubaa teeloon naa tontu ñii wax tey waxi taylu ak waxi réer ak waxi dof di wax loo xam ni sax jomm nañu jaaraat ci mu mel ni dafa am ñoom yi réeral nit ñi foog naan Sëriñ Tuubaa daa am waxi biir ak waxi biteeg waxi xaas ak waxi awaama gis nga lii Sëriñ Tuubaa lam ci wax dafa leer Sëriñ Tuubaa nee na allahu rabbi zahiran wa batinan haysu akunu rahilan wa xaatina gis nga de Sëriñ Tuubaa nee na allahu rabbi yàlla mooy sama borom zahiran wa batinan yàlla mooy sama borom zahiran ci zahir wa batinan ci batin haysu akunu fu ma man di ne yàlla mooy sama borom waaw bu fii ma toog ak fu ma man di dem ci zahir ci batin ci lu nëbboog lu feeñ ak lu xam ak lu xamul nee na allahu rabbi yàlla mooy sama borom waaw mu waxaat ni kulli li rabbi sama lépp ñeel la sama borom kulli dara desut kulli li rabbi fii sirin wa fii alamin gis nga de moom Sëriñ Tuubaa dafa teel a tontu gaa yi lépp ñeel na sama borom ci lu nëbbu ak lu feeñ wala su asala gayra naasi anillahi du ma laaj kenn ku dul yàlla waaw bi ka tasamtu fak fi nii kulla darar bi jaahihi wala yasril bisar gis nga xataa akuna aabidan shakura ridan habiban muflihan maskura mu ñëw gën a feddaliwaat nekk gi mu nekk abdullah ak toroxlam ñu mu koy toroxlul wax ne inni nawaytu an akuna abdan waxoon nan ko waaw waxaat madda ilayya fadluhu al azima walam azal abuduhu taazima waaw ak walas abudu dawaman xayraka wa artaji xaysu akunu xayraka yii yëpp ay tontu la yoo xamante ni teel na koo tontu waxi ñu réer yi ni dégg ñun ñëpp ñun ay nit di ko wax di ko jëme ci Sëriñ Tuubaa mi nga xamante ni moom lii la wax lii la dundoon lii la doon jëf lii la doon wax mooy lan mooy lépp mu jox ko yàlla ak yonente bi ci nekk abdullah ak xadimu rasul waaw nga xam ni boo demee ci nga xam ni soo demee ci Sëriñ Tuubaa ay mbindam da nga gis lii moo ci fees dal dama ci Minanul Baaxil Xadim fii moo jisaati Raaqil Maxduum day xam ni Sëriñ Tuubaa dafa xiroon gépp xir ci tawxiid wéetal yàlla ak kennal yàlla ak dàq lépp luy bokkaale ci mboole mi xeetam waaw moo xam bu nëbbu la wala bu feeñ yooyu yëpp Sëriñ Tuubaa daf ko doon dàq saytu anna allah rabbun wahidun wali janaabi laa yamilu jaahidu séere naa ne yàlla benn buur la benn wa xayrullahi lillah gis nga yàlla dafa ne fële ñi di des ne faj ne faj ca def waaw yàlla moom fële la ne moo waxee fële nag mooy fam ne kenn newu fa wa xayrullahi lillah lu dul yàlla ñeel na yàlla lu dul yàlla rek loo man di doon koo man di doon jaamu bi yàlla la mu tax Sëriñ Tuubaa seere ko saytu anna allah rabbun wahid seere naa ne yàlla benn buur la seere naa ne yàlla kenn la seere naa ne yàlla jurul kenn juru ko waaw seere na ne tamit yàlla mooy mu bi mu seere ne yàlla mooy buurum ñëpp mu seere ne yàlla moo di buuram allahu rabbi waaw yàlla mooy sama borom wax ne tamit yàlla nekkam ngi amul fu mu tàmbalee amul fu mu yem laa li wujudi ibtidaa wala intihaa mu xaalifun wa zu gidan an istihaa waaw
wane tamit yàlla jooju rek moo yayoo su jootal moo yayoo rukuwaal moo yayoo toroxlul zulli lil fardi lazi lam yalid walaysa mawludan asaaba xaladi Sëñ Tuubaa ci lii la nekkoon waaw boo ñëwee tamit ci xadimiyatu lim noonu liggéey Yonent bi salaay salaam tudd noonu ku lu bëri ci wax ji waaye Sëñ Tuubaa musta nangu ko dendale Yonent bi salaay salaam ak kenn musta nangu ko dendaleeg lenn looloo li ma waxoon sànq ni moom dañu woon day liggéey Yonent bi salaay salaam ni mu tànnee waaye ñun nañ ko liggéeyal ci ni mu tànnee moom it Sëriñ Tuubaa moom musta nangu ko dendale kenn ak lenn ak Yonent bi salaay salaam waaw moo tax mu waxoon ni aqulu za taxaddusin bi niami wallahu asalu xabula xidami alhamdulillahi alladi xad kaana lii summa bi xidmati nabi jaada lii xidmatu afdalil baraya nasaban wa xuluqan wa mansaban wa xasaba gis nga de gis nga nim qualifié Yonent bi salaay salaam waaw afdalil baraya ki gën ci mbindeefi nasaban moo gën ñëpp xeet moo gën ñëpp bind moo gën ñëpp wàccuwaay waaw moo gën ñëpp ci lépp waaw ba gis nga sax Sëñ Tuubaa toog na ñaata at lopp junni at Musaylamatul Kazaab ma doon diir mbagg Yonent bi salaay salaam mu wax ko wax juree ji waaw zulla Musaylama xiina jaara man fi samaai wal ardi laa yu jaara zullata man wasa mala taxawata wa baala uryaana wa jëxran darata waaw Sëñ Tuubaa nee na Musaylama torox na lu ko taxa torox mu ne bam diiree mbagg ka nga xamante ni man fi sama wal ardi laa yu jaara ka nga xamante ni kenn du ko diir mbagg ci kaw asamaan ak suuf ku dul yàlla jaawu bi yàlla nga ku dul yàlla Yonent bi salaay salaam la gën lii Sëñ Tuubaa ko wax te nee na Yonent boobu kenn du ko diir mbagg ci kaw asamaan ak kaw suuf waaw ku yàlla bind dena no wut ak yow ci nga neen moo tax mooy Musaylama torox na ba mu diiree mbagg ka nga xam ne kenn du ko diir mbagg ci kaw asamaan ak suuf nee na torox saa ngeem nga ma nga mel ne ku dem ci digg aw nit di dem ginnaaw kër génne tubayam di tuur ndox foroxal ca kaw sin ma bañ ko jabaal ne ko man de sin bi jàpp naa ne sa xale ma du yuur lu mel nii mu ne ko dafa ñàkke war ma sama kilifa ga te ko ñàkke war ma sama kilifa ga doo xam sama teggini xale ma waaw wax na lu leer ci lam yëf du misal Mustafa ku mel ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam musta am ci lu nëbbu ak lu feeñ waaw ba dem sax ba wax ni leer na ñëpp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy njiital képp ku baax te it moom la yàlla jiital ci ñëpp képp ku amul baax sax ci moom koo jëlee lii baana kaw na Mustafa Raïsa li kulli man xat fuddiloo ruwusa xul xaddama fooxa ku li raqaba minhu saara xurru ku la man xaba ba wax ne Muhammadu misaalu lam yaati neen misaalam Yonent bi ku mel Yonent bi mus sa ñëw te du ñëw mukk ci li wees passé ak li ñëw waaw ba mu dem sax wax li naan li jeexal téere yi sabataan rabbana lam yuridi mislan lawu fa misluhu lam yaridi sax na ni yàlla ci moom sax moo bëggul ku Yonent bi ku mel ni Yonent bi salaay salaam am ku mel ni moom yàlla ci moom moo nëmmut misaalam Yonent bi am waaw nga xam ni nu ne jaamoo na ko yàlla nu ne liggéeyal na ko Yonent bi salaay salaam ba yàlla may ko ci nag kawe goo xamante ni ci jaamu yàlla ak liggéeyal Yonent bi salaay salaam la ko ci yàlla may moom rek la ko jegleel li mu wax Yonent bi salaay salaam ci ay baax ci ay jikko ci julli ci moom waaye nag ci contexte ak circonstance yi mu ko doon defee jaamu yàlla gi ci jamonoy mittit
jamonoy xurba maanaam wéet jamonoy exil ci jamonoy guddi jamonoy sedd yu tar jamonoy tàngoor yu tar ci sori saw ñooñ ci wéet parce que bu ne natt góor yàlla dañ koy natt ci espace bi mu doon dund ci li mu indi lan la ci li mu indi nu ko nit ñi gàttandoo ci li mu indi ñan ñoo jàmmaarloo woon ak ñoom ñen ñoo jàmmaarloo woon ak moom ñoo jàmmaarloo woon ak moom seen doole lan la woon seen puissance de feu yooyu nan kon te ñu xam ne Sëriñ Tuubaa yàlla jagleel na ko waaye li ko may nag mooy nekk gi mu nekkoon Abdullah ak Xadimu Rasul di ñaar yi ñu doon waxtaane muy Cheikh Ahmad Bamba ubudiyatuhu wa xadimiyatuhu kon ñi ngi tënk foofu waxtaan wi di jéggalu bu baax guddal gi di gënoo tax rek ñu koy waxtaane mooy nañu teg Sëriñ Tuubaa ca fa ko yàlla teg te moom moo wax ni yàlla moo ko def mu nekkal Abdul Xadim kon du ñu am yaatu mukk di wax la neen loo xamante ni Sëriñ Tuubaa waxu ko bind ko te Sëriñ Tuubaa ne woon na wax naa ngeen dégg jëf naa ngeen gis ñun bi muy wax ak a bind fekkuñu fi waaye mu ni wax naa ngeen dégg jëf naa ngeen gis bind naa ba fi li bind ba fi nag moom ñu ngi koy gis te xam na ni Sëriñ Tuubaa mi ci téere yi mu nekkoon Sëriñ Tuubaa 1853 ba 1927 lim bind loolu doon dund te mooy tawxiid ju wér a wér ndax ak tawxiid awalan tawxiid mooy fondement bi te loolu Sëriñ Tuubaa daf ci amoon lu mat sëkk muy wéetal yàlla may ko nag loolu si baggar fekk ko la muy Xadimu Rasul gi xam ne garal la moom ci kenn fekk ko ci waaw kon mu ni jëf naa ngeen gis wax naa ngeen dégg bind naa ba fi daa dina boo liggéey kuy def lu wuuteeg li ma daan jëf waaye dama naa wax la ma bind sama yoon néew ci yow waaw daana wax ne ñege naa leen alxuraan ak sunna lu ne ci diggante bi di leen woo bu leen ko wuyu bu wuyu gaa yi dof yi di wax waxi dof waaw nan xeeñtu rek fi Sëriñ Tuubaa tegoon tànkam ni mu yare woon ak njabootam te ci lii la leen yaroon waaw muy mag ña tamit yaraat ay mag teg leen ci ba ñu ci nekk tey di dund la mag ñi ne woon te mooy lu baax li Sëriñ Tuubaa woote woon nan teg suñ tànk foofu di ñaanal saaxibul fadila Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla yàggal ko fi wéral ko balim naa la liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp suñ borom kàttanal ko waaw kon ñi ngi taxawlu fii di sant bu baax ñi taxawlu foofu waaye di yëkkati ay kàddu cant bu baax nag di ko jëmale ci Sëriñ Mor Talla Fall nga xam ni ku ne xam na ko ci bëggam lu baax waaye jëfam lu baax ñun xam nañ ci lu bëree bëri waaw ci fi ni yëngu muy toolu Cheikh Mouhamadou Mourtada ci Azhar ci liggéey bu mag bi fi Cheikh Mouhamadou Mourtada bàyyi te sin Maam Mor nekk ci muy liggéey bu lislaam xam na ni mu ciy dugale loxoom ci wax ak jëf di sant bu baaxee mboolem waa daara taawun fi diini wal xayaat waaw ñu ngi nuyu suñu mag ju baax ji sëñ Soin bu si di ko jégalu bu baax nag ci gàttal yu ñun suñu jëmm ci moom waaye du nuyu bu baax sin Mbàkke Jóob moom it jàmbaar la loolu wax dëgg yàlla te bëgg lu baax ñoom sin Seexuna Basiir Touré ñoom sin Muuru Mbàkke Touré ak daal mbokk yëpp nga xam ni xam na leen ci seenu bëgg lu baax waaw di nuyu suñu mbokk yëpp rek yi nekk fii ak yi nekk Alxaqu Saabit ak mboolem groupe yi nga xamante ni dañuy liggéey ci luy dëgëral lislaam dañuy liggéey ci luy gën a leeral njàngalem Sëriñ Tuubaa mi nga xamante ni al iman bi tawxid la wal islam bil fiqh wal ihsan bi tasawuf kon yàlla ñu yàlla may xol ak xel
bu mën a dégg njàngale Sëriñ Tuubaa mi nga xamante ni lépp yàlla la ko yonentam jërë ngeen jëf. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. jërëjëf fadilatul ustaz Serigne Khat Fakka Seye bég nañu lool sant nañu bu baax a baax a baax atem gis nañoo tem lépp loo xam ne ci ñoo ngi ko doon yaakaar ci tem bi muy a Cheikh Ahmad Bamba ubudiyatuhu wa qadimiyatuhu nga andil ñu si lu am solo ci ni ku tedd ki Cheikh Ahmad Bamba nekke woon Abdullahi di jaamub yàlla waaye nag nekk xaadim rasul di kuy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak noote gi mu doon noote ñaari maqaama yooyu ba nekk gi mu nekk jaamub yàlla bu set wicc yàqalu ko dara ci nekk gi mu nekk liggéeyaa ko nu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaye liggéeyaa ko nu yonent bi mu nekkatem yàqalu ko dara nekk gi mu nekk di jaamub yàlla bu wakkilu ci yàlla doyloo yàlla sob léppam jébbal ko mawlaana tabaraka wa taala ñu jàngate tem ci sa biir waxtaan wi mu mel ni ki ni ko sëriñ bi doon dunde noonu la feeñe ci ay mbindam ndax bariwaana bayit yoo xamee ni satru bu njëkk bi da ciy feeñal nekk gu mu nekk jaamub yàlla waaye satru bu ñaareel bi da ciy feeñal nekk gu mu nekk kuy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lishhad bi kawni abda man yaghfiru dhanba wa kawni qadima al mustafa loolu dafay leeral ñaari maqaama yooyu ni ko ku tedd ki Cheikh Bamba Xaadimu Rasul doon dunde ñu gis a tem ni mën nañu ni fu muy tudde baatub xaadim baatub abdu bi moo koy jiitu waaw nekk gi mu nekk jaamu bi yàlla lay jiital doog a andi nekk gi mu nekk xaadimu rasul loolu di aw jàngit woo xamante ni ñun taalibe yëpp war nañ ko bàyyi xel xam ni sëriñ bi léppam yàlla subhanahu wa taala moom la jiitalal kon ñoo ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax di la gërëm di ñaan yàlla defal la tawfiq di yokk ñaan yàlla tem mu sàmm la te xaar la ñu lay sant tem ci turu mboolem waa daaray at-taawun fi diini wal xayaat ñëpp ndax wax dëgg yàlla li mbokk yi yaakaaran ci yow ba tax ñu jox la tem bu mel nii gis nañ ci lu kawe njort kon nag ñoo ngi lay sant bu baax a baax a baax di la gërëm di jox mbokk yi rendez-vous beneen yoon ci beneen tem ak beneen waxtaankat wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu